ago ayca ñu ngi tuub bu baax gannaaw bi ñu jógee ci li nga xamante moo di rubrique seetlu dañu daal di dugg ci wér-gu-yaram tey moom du ma ne tàggat yaram wér-gu-yaram laay wax Aïcha Diakhaté Aïcha yow itam ñu daal di la bàyyi ñu dugg ci waxtaan wi. Comme ni ma ko waxee woon dañoo demoon ci hôpital Le Dantec ci institut Curie bu hôpital ba ci benn pàcc nag am na unité bu ñu dippee radiothérapie bu ñu nee radiothérapie nag fii ci Sénégal suñu xel dana ci li nga xam ne moom moo jëm ci cancer nag fii ci Sénégal moom daanaka dañ koy répété waat rek mais nekkatul doomu jàngoro joo xamante ne ni dañu koy wër wala ñu naan lu raar la nekkatul lu raar ndax boo amul waajur bu cancer am nga dëkkandoo bu cancer wala nga am sax proche boo xam ne nii cancer na wala nga xam ko mu nekk situation boo xamante nii soo demee hôpital wax fa dëgg neex yàlla sa yaram dafay daw man personnellement j'ai décidé de ne pas y aller à midi ni à 8 heures parce que bi ma mësee dal dama faa jooy bu mënuma liggéey donc j'ai préféré dem fa démb à 15 heures ma xam ne que leer na que maladie yi wàññeeku nañ bu baax a baax y a plus personne ma dem fa parce que boo fa demee ba gis ñi nga xam ne ni ñoom ñoo fa tëdd amee doomu jàngoro ji da ngay jàpp ne daal fii yàlla rek a fi nekk te am na ñoo xam ne ñu ngi dund ay feebar yu métti saa su nekk ñuy compter seen heure waxtu wa nga xam ne moom la ñu war a décédé ndax duñu sax xalaat dund ndaxte fii ci Sénégal lu tax ñu wax ko mooy ne que du tiital ñi nga xam ne ñoom ñoo amee cancer mais pratiquement fii bu ñuy dem hôpital ñu bëri dañuy fekk tumeur bi jël na ampleur boo xamante ne nii paj bi dafay metti lool te saa su nekk noonu la médecin yi di décrier parce que tout simplement peut-être programme yi ñu fi tëral est-ce que sax am na programme bu ñu jagleel li nga xam ne moom moo di cancer en tout cas xaw ma ko mais xam nañu ay organisation yoo xam ne tëral nañu ko comme ay LISCA yu ñu mel nga xam ne bu bés ba jotee wala octobre rose tout le mois d'octobre dañuy fexe di diagnostiquer wala sax di defal ay test de dépistage ay femmes yi nga xamante ni ñoom ñu la gën a sonal muy cancer du col de l'utérus ak cancer du sein léegi nag bu ñu jógee ci ñaari pàcc yooyu nga xam ne moo gën a fréquent moo gën a bari dañuy wax ci biir unité bi nag radiothérapie la radiothérapie bi dafa am ñoo xam ne ñoo koy doxal ñu bëri dañoo yaakaar ni que suñu nee rek cancer dañ naan chimiothérapeute bi wala ñu ne ki nga xam ne moom moo di radiothérapeute bi mais au-delà dafa am ñi nga xam ne ñoom la ñuy dippee les physiciens médical bi nag du def njàngu médecine maanaam du dem faculté de médecine mais dafay dem faculté de sciences jàng fa plus de 7 ans am fa ay lijaasa mi fa war a am mais li ci gën a intéressant moom mooy pàcc boobulee nga xam ne ci wàllu médecine la ñoom ñooy nekk ci chevet wu malade bi en tout cas durant seen cursusu radiothérapie bi yépp ça dépend ci séance yi mën na nekk 20-30 séances mën na nekk séance yoo xamante ni malade bu nekk mën na leen jëlal 10 minutes à 15 minutes chaque jour ñoom ñooy nekk ak ñoom nag seen liggéey dafa am solo ci pàcc wu rëy woo xamante ne nii lépp lu jëm ci wàllu radioactivité ñoom ñoo koy jéem a canaliser ba du ëpp parce que ki nga xamante ne nii dem na ba radiothérapeute bi dem defal ko diagnostic ba xam ne kii dafa war a def li nga xam ne ni moom moo di radiothérapie bi da koy daal di jël ki nga xam ne moom moo di physicien bi nag moom moo koy ñëw natt ko bu fekkente ne par exemple cancer du sein la moom moo koy natt ay organam natt léppam bu ko tëralee ci machine bi moom mooy accélérateur de particules bi nga xam ne moo war a def diagnostic bi moom moo war a xam ne lii bu ma ko ci defee war na ëpp war a wartu ëpp li nga xam ne moom moo koy faj maanaam li nga xam ne moom mooy tax ba li nga xam ne moom mooy douleur bi du ñëw c'est des termes techniques termes médicaux yoo xam ne bu ñu ko fi utiliser aussi askan wi duñu ko xam mais dañu koy jéem a wàññi rek ba nga xam ne dinañ ko mën a tollale maanaam nit koo xamante ni dafa nekk di def radiothérapie dañ koy atténuer douleur am maanaam soit mu jaaroon ci li nga xam ne moom moo di chirurgie bi maanaam opéré nañu ko ba pare mais dafay am ay séquelles boobu nag thérapeute bi moom moo naan ndax dañu koy yóbbu mu def chimio wala mu dem defi ci radiothérapie loolu moom mooy atténuer douleur bi mooy wàññi douleur bi mais également moom mooy effacer lépp loo xamante nii moom moo di brûlure wala tumeur bi nga xam ne nii mu ngi doon jël ampleur tumeur nag chaque jour dafay jege organe ñëpp xam nañ loolu donc ki nga xam ne moom moo di physicien médical bi nag moom mooy xool douleur bi fan la nekk moom moo koy natt diagnostic ko dosage bi ñu ci def moom moo ko ci def parce que dose bi bu ëppee mën na laal beneen organe te loolu mën na indir gàllankoor ci beneen fànn ki nga xam ne moom moo am malade cancer mu nekk métier boo xamante ne nii balaa nga koo def métti na torop di nga jàng 7 ans et plus
am na sax ñuy def 9 ans et plus comme ci rencontré démb parce que professeur d'université la ñu koy nuyoo de passage docteur Maguette Diagne mi nga xam ne moom moo nekk ci Institut Curie bu hôpital Le Dantec li nga xam ne aussi moom moo ñu préoccupé trop ba tax ñu bëgg waxtaanee mbir mi tey ci petit déj moom mooy que ñoom ñooñu joxuñu leen gëdd gi ñu leen war a jox. et je te dis Fatka physicien médical seen liggéey dafa am solo gu nga xamante ne nii thérapeute bi du dem sans physicien médical. te amul benn radiothérapie boo xam ne mën na fonctionner sans physicien mënul nekk. ñoom ñoo xam lépp diesomètre bi ñoom ñoo koy def ñoom ñooy calculer ñoom ñooy mouler kanamu ki nga xam ne nii moom moo feebar donc kooku bu nekkul ci situation bu baax yoon la ñun ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram dañ ko war a wax. te lenn laa lay wax Fatka pour nga lim ko moom mooy que ñoom bariwuñu Sénégal te ils sont juste au nombre de elles sont laa wax te ñoom ñëpp ay jigéen lañ te elles sont au nombre de 4. Sénégal yëpp 4 ci Sénégal gi yëpp. déjà radiothérapie yow xam nga ne bariwut donc 2 la benn baa nga dalal jàmm beneen ba mu ngi hôpital Le Dantec loolu rek déjà c'est un problème parce que ku cancéré ci région yi ci obligé nga ñëw Dakar pour nga mën a faju te loolu je pense que ça a toujours été yàgg naa ko fi décrier du tey lañ ko décrier yàgg nañ ko fi wax surtout bi nga xam ne radiothérapie bi pendant na en 2017 je pense que décrié woon nañ ko fi bu baax a baax parce que amul woon booba dañu obligé woon di jël maladie di leen évacuer au Maroc pour ñu jàng au Maroc boobu sax la ñuy tudd léegi parce que ñi nga xam ne nii ñoom ñoo koy def aussi bu ñu demee ba war a am seen lijaasa war a yegg cycle master il faut ñu dem bitim réew jàng fa parce que branche bi amul fii ci université bi donc il faut ñu dem te ñi nga xam ne tey ñoom ñoo koy def bu ñu demee ba tollu seen master Fatka du ñu mën a dem parce que duñu leen jox bourse pour ñu mën a dem jàngi à l'étranger bi ñu demee fekk nañ fa ñaar Marie maa ngi koy nuyu bu baax a baax c'est une stagiaire là-bas ak Mbaye Diouf ñoom aussi ay stagiaire lañ ci hôpital ba dañ lay wax carrément que ñoom ba tey dañu nekk di xaar seen bourse pour mën a dem jàngi étranger parce que mënuñu ko yeggale fii parce que amul ci étude amul ci université bi ñoom nag lu ñuy sàkk moom mooy que ñu defal bu fekkante ne que bourse bi da leen di trop nañ leen may au moins fii ñu ko fiy def parce que xarañte bi toll na foofu te am nañu ay accélérateur de particules yu yees yoo xamante ni teg nañ ko ci hôpital ba boo gisee machine yi xarañte gi mu àndal nga war a xam ne ña ko fa war a téye aussi dañu war a ànd ak xarañte gu mucc ayib pour mën a faj bu mucc ayib ñi nga xam ne ñoom ñoo di malade cancer yi 4 kese lañu au Sénégal kenn ki laa ci dajeel démb te lu ñu expliqué moom mooy ne que même salaire bu adéquat mooy loolu nit nag doo ko xaawi suturaam ba mu sës mais buñ leen waxoon peut-être salaire am nga ne lu dëgg parce que 4 personnes kese lañu au Sénégal te amuñu sax salaire boo xamante ne nii moom mooy loolu su ko weesoo également moom mooy ne que dem nañu sax ba jébbal ab lettre njiitu réew mi Macky Sall mais xamaguñu ba tey fan la mujj waxtaan nañ ci ak autorités yi nga xam ne dañ ci waxtaan ak ñoom mais ba tey amuñu ci suite favorable pour mën a lii moom mooy accélérateur de particules li ñuy wane ni nii lii mooy particulièrement machine bi nga xamante ni ñoom buñ ko laalul kenn du ko laal ñoom rek ñoom ñoo ci war a mën a liggéey ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di techniciens yi ak maintenance bi service maintenance bi ak service technique bi bu ñu waxtaanut ak physicien bi lii yëpp du sotti maanaam même jéem moom mooy division bi nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu équipement maintenance ak protection bu sunu wàllu équipement d'hôpitaux yi ñoom balaa ñoo jënd ji machine bi sax il faut ñu toog ak physicien bi mu wax la lii lañ soxla machine bi moo paanoon wala du machine bi mbaar machine bi la ñu remplacé woon d'accord mais machine bi paanoon remplacé nañ ko bu yàgg d'ailleurs sax ñu ngi laajte après particule boobu nga xam ne desoon résidu boobu nga xam ne dañu waxoon ne mënuñu ko denc au Sénégal dañ koy yóbbu rapatrier ko ndax yegg nag yeggul loolu c'est une question que je vais demander au ministère ñu jéem ma ci tontu peut-être parce que bëggoon naa xam accélérateur de particules boobu noonu fan la mujj bii nag moom mooy bu yees bi nga xam ne moom moo nekk au niveau de l'hôpital Aristide Le Dantec radiothérapeute bi nag bi nga xamante ne nii moom examiné na ba pare moom examiné rek lay def ak diagnostic li ci des yëpp ci wàllu malade bi physicien bi moom moo koy def physicien bi nag Fatka jàngam gudd na trop 7 ans ba 9 ans ku koy jàng yaakaar na ne ëllëg bu liggéey jee dina ci am lu baree bari loo xamante ni mën na ko jàppale ci giir dundam leneen li nga xam ne aussi mën nañ ko wax moom mooy ne que même su fekkente ne jox nañ leen seen gëdd parce que tout simplement dañu fee néew te ñoom la ñu fi am ñi ñu fi am également il faudrait ñu accompagner leen ci seen wàllu liggéey mais tamit lenn la ma koy lancer comme appel mooy que il faut
il faut vraiment ñu yokk techniciens yi ci biir service de radiothérapie bu ko defee radiothérapie di éviter di panne parce que panne googu muy panne day gàllankoor maladie bu baax a baax te même bu fekkente ne nekkatul comme panne 2017 bi nga xam ne toogoon nañu ay weer yoo xam ne dañu mujjoon di évacuer maladie au Maroc pour di leen faj des fois ñu toog sax ay 2 jours 3 jours radiothérapie bi di panne ci anam goo xamante ne nii neexuñu te bu doon suñu sago ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla peut-être nattoo ñuy wax nañu wax pour que maladie xam ne que vraiment ci situation bu métti la ñuy kii responsabilité physicien médical bi nag ci domaine ay radiothérapie dafa nekk loo xamante ne nii moom mooy lu am solo mooy wàllu diagnostic te ku ci ne xam ne diagnostic Fatka lu am solo la amoon nañu élément pour préciser que amoon nañu élément pour ñu wax ci fànn bi mais ci côté technique bi dañ ci xawoon am problème le matin mais xam naa ne que ci savoir santé dinañ ko gën a yaatal incha allah parce que c'était pas l'objectif de parler des physiciens médicaux mais à travers le reportage que j'ai fait j'ai su que vraiment il faudrait que ñu waxtaanee ci corps bu am solo boobu nga xam ne nii ci wàllu médecine la nekk te ñoom seen liggéey dafa primordial ci lu jëm ci wàllu radiothérapie. man kay Aïcha sama problème li nga wax nii yëpp sama problème mooy le fait que ñoom ñu nekk 4 kese au Sénégal déjà sax man dama bëgg a applaudir le fait que ñoom ñëpp ñu nekk ay jigéen parce que aussi c'est pas donné à n'importe qui surtout formation bi temps bi nga xamante ni mi ngi koy jël mais aussi 4 kese au Sénégal moom sincèrement Aïcha loolu tuuti na di et puis man le fait que aussi ñi nga xamante ñoom ñooy amee feebar bi ci région bi ñu war a obligé jóge si ci région yi ñëw fii ba Dakar pour daal def seen diagnostic wala pour ñu daal di faju tamit Aïcha loolu métti na alors fait que pour wax la rek ne la que dañuy wax Covid-19 mais durant ces 6 mois de pandémie ñu bëri décédé nañu à cause du cancer ndax lan mënuñu woon jóge seen gox ngir ñëw mën a faju Dakar loolu il faut le dire nañ ko waxte dee ñu ci bëri décédé ngay mer lu tax ngay mer danoo war a mer gis nga lii jar na yooxu et c'est vrai lii te ba tegal ci dara balaa ngaa yeggali sa cri de cœur radiologie fii ci Sénégal amul benn radiologie bu am physicien est-ce que loolu yoon la te normalement ci corporation bi médecin yi ñuy déglu nañu xam nañ ko bu baax a baax radiologie dafa war a am physicien parce que moom moo fa war a mën a toog calculer dosage bi nga xam ne moom mooy dem ci malade bi mais fii ci Sénégal amul benn service radiologie bu am physicien est-ce que loolu yoon la radiothérapie yi ñu fi am ñaar la ci ñaari structure hôpital à part le privé te ñooñu 4 lañu te 4 yooyu ñoom ñoo départagé liggéey bi entre ces 2 grandes structures yi ni mel. alors pour Sénégal est-ce que dinañ am courage dem defi ko. non jeunes yi nga xam ne nii am nañu ngay wax nii. jeunes yi nga xamante ne nii am nañu courage wala bëgg ko. ki nga xam ne waxtaan ca moom démb dane ma lan moo tax ma continuer. xar ci sama tànk tuwee yeggali ko mooy que j'ai un papa qui est décédé du cancer. sama proche yu bëri décédé le cancer. man ma ne je vais continuer mon métier de physicien pour mën a faj ay malade saa bu malade fajee ba wër. su ma woowee téléphone damay kontaan damay mel ni que man faj naa sama papa bi décédé. kon cancer dina wér. kon kooku mais bien sûr kon kooku. vide bu muy voilà vide bu nga xamante ne nii. moo amoon ci moom da koy daal di combler. donc thérapie la bu yàgg la boo xamante ne nii c'est vrai que dafay ànd ak douleur ak yépp surtout chimio bi mais ak lu ci mën a am ñoom pour war revenir ci yow nga xamante ne nee nga. jeunes yi nga xam ne ñu ngi leen di aidé wuñ leen parce que déjà ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def aussi bu ñu yeggee ba seen master dañuy am problème pour mën a tukki parce que wax naa la master bi amul fii Sénégal amul à l'université donc il faudrait que ñu voyager soit ay Italie ay France peut-être moom moo ko am pour ñu mën a yeggali seen métier boobu loolu mën koo ñëw exercer fii ci réew Sénégal mais dañ dul mën a am bourse bi leen di mën a yu may ngir ñu mën a dem jàngee foofu noonu en tout cas ci source yi wóor yi nga xam ne am naa ko ci ay étudiants yi nga xam tey ba tey ñu ngi xaar seeni bourse pour mën a jàngi à l'étranger pour mën a yeggali li nga xam ne nii moom moo di seen liggéey fii ci réew Sénégal. ba tax na gis nga gouvernement bi. seen part de responsabilité. loolu kenn dootu ko natable. puisque kenn mënta concevoir yow nga gis loolu am solo ci dundu ni askan bi yow ñu ne la askan bi yaa leen di jiite te yàlla rek tax te yow nga xam ne lii xob yi ñu la voteel sax pour nga toog fi sax taxul nga toog fi suñu borom yàlla moo tax tey jii moo la fi wàcce tax nga toog fi jiite ay junni doomu aadama yow nga mën a seetaan loolu ci sa biir réew ba pare ne kenn du ko wax en plus bakkan yi nga xam ne ni tey jii mi ngi aju ñoom ci seeni ay loxo
ndax ay bakkan ñoom ñoo aju seeni kaw loxo bakkan yooyu noonu tey jii bu ñu amoon tey jii moyens yoo xam ne tey jii dañ koy fekk ci seeni biir ay gox ndax li ngay wax dafa am importance waxuma la ci ay région ay lii mais ci gox yi normalement dafa war a am amuñu ko donc li lay war a suuli nan ko def ci région yi wala région bu ci nekk fa mu jege ñu def fa beneen bi mooy ñi ko war a jàng ana les moyens yi ñu war a génne pour jox leen ñu dem jàngi comme mënta am fii néew doole ba mënta am fii milliards yi nga xam ne ni tey ñu ngi koy jàpp di pasaree fi ñu koy yóbbu fi nañu xool li lay war a suuli nañu xool seen diggante ak yàlla bakkan yi nga xam ne mi ngi aju ci seeni loxo ngir yàlla alors pour wax voilà benn kii rek service radiologie ak médecine nucléaire fan yëpp ñu ngi ñuy topp Sénégal naan médecine nucléaire avancé fii ci OGIP am na service yooyu mais amul ay physiciens te bu amul mook zéro yam donc